salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar yéen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. gars yi suba 10h place Jàmmalaay dafa am manifestation bu fay am manifestation bi nag du lenn du dul encourager les actions du gouvernement actions yi nga xam ne moom le président Diomaye Faye jël ci wàllum suuf si pour ñu encourager leen wan leen ne leen foofu ngeen ko teg foofu la bépp sénégalais boo xam ne niñ doon jëfandikoo wàllum suuf si niñ doon def ci wàllum suuf si ak ni ci Diomaye Faye def nii neex na la ak nañ ci doon def neexu la nga bëgg jom ndax fi mu toll nii am na woyu yëpp jóg nañ fi mu toll nii ñi ngi xaxar Diomaye pour mu arrêter li muy def yéen a ngi déglu ay Babacar Fall ak Madiambal Diagne ak woyu yëpp a ngi wax fi mu toll nii sénégalais yi nga xam ne si ay sénégalais lambda lañ nga xam ne si nii ñoom ñoo soxla littoral bi soxla corniche beeg ñoom seen yooyu ñu ngi leen di woo ca place de Jàmmalaay pour ñu encourager gouvernement bi wax leen ne leen lii ngeen di def ñun ngeen koy defal lii ngeen di def ñun ñoo leen ko sant lii ngeen di def ànd nañ ci pour ñu gën a teg seen baaraam fi ñu ko teg ñu ngi fay woo ñëpp te gars yi vidéo bi ngeen partagé ko na si ñëpp jot ndax tey affaire bi ñu ko jàppee yàggut mais nag ko ñu xamul ñun dégg nga ñu buñ jàppee manifestation tey buñ ko defee day réussir gars yi yéen ñëpp na ngeen teew incha allah bu ko kenn manqué yéen ñëpp na ngeen teew. place de Jàmmalaay la demain à 10h maanaam dimanche 10h tey la samedi suba ci 10h ngeen partagé vidéo bi gars yi partagé information bi groupe WhatsApp yeeg fépp na fi tas gars yi nañ ko yëg nañ dem incha allah.